dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di suivre les talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indil ay xibaar mu mel ni rek ki di Maimouna Ndour Faye di journaliste boo xam ne ñëpp dal nañ koy ràññee ci réew mi di Sénégal moom nag Maimouna Ndour Faye jamono ji mu mel ni kii di justice pare na rek pour daal di ay matériel am lenn ci ay matériel yu nekk ca télévision boobee di 7TV moom Maimouna Ndour Faye nag ginnaaw ab investissement bu mag a mag boo xam ne def na ko ca boobule télé waaye itam nekkoon fa ndaanaan boo xam ne rek daf daan invité ay ndaanaan ci réew mi di Sénégal ñëpp daal di koy ràññee ñu bëree bëri ràññee rek ñi nga xam ne daan lañ leen fa invité ñu daal leen xam lool ci réew mi di Sénégal moom Maimouna Ndour Faye nag mu mel ni bile télé daal daf koy daal di ñàkk boo moytuwulee ndax kat ki la di Cheikh Bara Ndiaye sax waxoon na jëm ca lu ni mel waaye mel ni rek loolee dafa daal di mujjee dem ca yoon fa la mujj mu mel ni waxi Cheikh Bara Ndiaye joojee instant bi justice da koo daal di dëggal ñu bëri bëri di wax ne kon ndekete Cheikh Bara Ndiaye moom la mu doon wax lu am la ndax kat ki la di Maimouna Ndour Faye justice pare na pour daal di jaay li nga xam ne moo di ay matériel am yi nga xam ne moo nekk ca télévision boobee di 7TV mu nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar la jëm ci réew mi di Sénégal mu mel ni jamono ji ña ngi cay ruumandaat di yéey di yàbbi ca ay mbiram ginnaaw sax bi ñu ko gisee mu génnoon def li nga xam ne moo di point de presse di dal ci état bi di wax ne rek ñoom dañ koy daal di jaay doole waaye fii télé boobee ku nekk xam na ne moom investissement bu mag la ci daal di def ba jàppoon ne rek ay bagaasam la waaye itam jàppoon ne mooy borom. mu mel ni sax la nga xam ni Cheikh Bara Ndiaye xamle woon na ko moo di Maimouna Ndour Faye télé boobee daf ko daal di lépp mu mel ni loolee lépp dëgg la jamono ji nag daal boo moytuwulee boobule télé dafay daal di fermé wu mu di 7TV ginnaaw nag ministre de la communication ci waxtaan wi nga xam ne amaloon na ko ak ñenn ci taskatu xabaar yi di wax ne rek lenn ci ay télé yoo xam ne état bi reconnaître leen yooyee télé boo moytuwulee dañ leen daal di tëj wala seeni borom dellu fa nu jóge woon mu nekk nag loo xam ne daal dinay doy war jëm ci réew mi di Sénégal.